فإن تصرف عنه في خزيني لك من خمسين ارتدي في مسكنه طوبى التي لك تنزل habuli ida matamat fi maskane tuba lakatul salam watartadi عبد لدى مفضلا ديق وبحر قد أزال بالمصطفى من شاف لا يجهل ما معا محمد ولا صحابنا خد فادرا رضوانا يا من لوجهك أحملا سلامي وورد يا من لوجهك لك كلكلي لك جوستي لك نيتي لك خربتي ومواتني والمنزلة لك جوستي لك لك ملبسي وراوتي ما لولا ولك المداد وما سربي الوكلا هب لي دامة ما تحب وترتدي في مسكني طوبى لك تنزل طوبى لك تنزل عنه كرهتي حالي وانتي
راديا وإليك قاديا راجيا لك أرحلا لي في خالي راديا وإليك قاديا راجيا ناجيت ربا واسعا قد خادني بالجود والإكرام المجزلات قد خادني بالجود والإكرام نعمة هو نافع هو رافع هو واسع والجميل المجمل هو الجميل ملك له سرخ وعقل وكزال بار وبار الأكمل له سرخ وحده بار وبار وجل متواجه بالمصطفى في أهل بدر رفقة ملك عملا رفقة رضوان من ذبوق دار عليه رضوان ما عليهم وعلى ربنا ضيف الدوام فلا به ما خيران ضيف الدوام فليرتجي يسار عبد خيبه وبخدمة ما في النبي الذي حبيبي مولاي حبو دانو ويسوق ما أرتجى لجل جلاله أتوى عبد الله خلما نجيت ورديت عنه أحب للمنى
وعلى الوسيلة ذلك من يقامل حبل المنى على وسيلة ذلك sama jàmm ngi sama ñépp a ngi sama lépp a ngi man ngi jaskani sama jàmm ngi sama lépp a ngi sama ñépp a ngi man ngi jaskani sama jàmm ngi sama lépp a ngi sama ñépp a ngi nanu jaskani jóg leen màggal Sëriñ Saal sama jàmm ngi sama lépp a ngi sama ñépp a ngi nanu jaskani mbooloo mi jug leen màggal Serigne Saliou Mbacké jar na ko na ñëpp di jaayi màggal Serigne Saliou ngir Sëñ Touba màggal leen Baay Saal nango ma waa moo gën a ci nangu naa moo gën ci man Ababakar Sadiq moo ñu ko nangul Ababakar Sadiq moo ñu ko nangul Ababakar Sadiq moo ñu ko nangul Cheikh Moustapha Moustapha Ababakar Sadiq moo ñu ko nangul Cheikh Moustapha moo ñu ko nangul Ababakar Sadiq moo ñu ko nangul Cheikh Moustapha waaw Ababakar Sadiq moo ñu ko nangul Cheikh Moustapha moo ñu ko nangul Ababakar Sadiq moo ñu ko nangul Cheikh Moustapha moo njëkk a nangul maam Cheikh Ibra Fall moo njëkk a nangul Xaadimu Rasuul moo njëkk a nangul maam Cheikh Ibra Fall moo njëkk a nangul Xaadimu Rasuul moo njëkk a nangul bëggee jot suñuy vidéo da ngeen bës Sam Xasida TV ngeen abonné suñu chaîne YouTube Sam Xasida TV ngeen bës cloche bi pour ngeen mën di jot bépp vidéo boobu mën a dugal da ngeen ko mën a jot abonné leen ci xasida yi rek nan mën a xam sëriñ bi